Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw nar a wax ci Ablaye Mbaye Pekh gannaaw bu mu génnee di sàkku troisième candidature Macky Sall en plus nar nañ wax ci kii di Ahmed Cissé gannaaw bu mu defee vidéo bu tegginewul jël banaana di ko def noo xam ne ni doon na lu ñaaw mais waa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxlaa ci commentaire yi. Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba kay déglu leen Mbaye Pekh déglu leen arrêté leen Macky lañu bëgg waaw kay mon ami maa ngi lay ziar. Macky lañu bëgg ñun. Macky lañu bëgg Macky Sall rek. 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 waaw Amadou loolu la bëgg. Macky Sall ko tax a ñëw. li nga ànd ak tey boppam la. day fel mën a caan rek ngeen di fuurale tànk gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ablaye Mbaye Pekh yëkkati na ko di sàkku troisième candidature Macky Sall comme ni mu ko defee woon ci Ablaye Wade di sàkku troisième candidature Ablaye Wade ba Ablaye Wade déposé troisième candidature am ba ku nekk gis na la ca xew ndax askanu Sénégal wàcc nañ ci mbedd bi dem jubali ji assemblée nationale ba ay nit ñàkk ci seen bakkan kon tey jii ni loolu la yéene waat waa Sénégal ndax képp ki nga xam ne ni yaa ngi yëkkati kàddu di sàkku troisième candidature Macky Sall rek xamal na ne yow yéene woo Sénégal jàmm ndax tey jii ni Sénégal dèjà dañoo souffert Sénégal dèjà tolof tolof yi nga xam ne ni ñu ngi koy nekk di dund rek doy na sëkk bakkan yi nga xam ne ni root na ci procès yi fi jot a jàll doy na sëkk mais classe Ablaye Mbaye Pekh bi ñoo doon ay nit yi nga xam ne ni nguur gu ñëw ñu ànd ak yow àndal nañ Senghor àndal Abdou Diouf àndal Ablaye Wade ba ku nekk ne du mës a bàyyi Ablaye Wade tey jii ni mu ngi àndal Macky Sall ndax lan intérêt personnel am ndax lan amul métier amul xëy amul gontu ndax lu Olof Njaay di wax képp ki nga xam ne ni yaa ngi woddoo làmmiñ rek boo noppee rafle kon donc moom amul lu dul làmmiñam bii nii la yor ci lay xëy ci lay gontu ci lay yor ñi nga xam ne nii moom lay yóbbu ca këram mais nag askanu Sénégal yeewu nañ bu baax a baax kenn mënatuñu nax kenn mënatuñu manipuler di ñu def loo xam ne nii bëgguñu ko def sama gars yi ci la ñuy jàllee dem seetaan ji vidéo Ahmed Cissé bi. yaa ngi dégg siddit la rek te nu mel ni lu nooy bu leen ñëw rek yéey ko dafay métti am na ci solo ci banana parce que banana dafa nooy boo xam ne Ablaye boo daanoo rek nga dugg ci wanag bi sangu gis nga nii bu leen ñëw rek yéey baaxul banana dafa sensible dafa sensitif noo ko defee rek baax na tooyal bi tam yàqu ko bonul ci lekkum banana mais ñëw rek ne nii baaxul franchement lii moom baaxul moom. ah ilaha illa astaghfirullah. ferme-moi. Moi je suis choqué. gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne ni doon na vidéo bu ñaaw ndax tey jii ne mënuma comprendre nit ki nga xam ne nii yow wax nga say tooxi doona ba ñu tëj la prison ñu foog na ne boo génnoon di nga changé nga génn gën a yées ñun foogoon na ne Jamra bu la recruter di nga am li nga xam ne nii dina ko wàññi ci yow tey jii nii ñu gis la ngay jël banaana di ko def noo xam ne ni doon na lu ñaaw naan lan yow sa wax yëpp yaa ngi ko jëmale ci wàllu sexe sa wax yëpp yaa ngi ko jëmale ci wàllu awra ndax lan li ngay jaay mais dafa doon li nga xam ne nii doon na lu ñaaw ndax tey jii ne mënuñu comprendre nit di jël banaana di ci def ay démonstration yoo xam ne nii ay démonstration yu tegginewul la xale di ko seetaan mag di ko seetaan ndaw di ko seetaan ku nekk di ko seetaan te Sénégal nag dañoo mën seetaan kenn du ci yëkkati kàddu wax
ndax tey jii ne bu nekkee Jamra moo doon njëkkati kàddu di wax te moom léegi ci membre Jamra yi la bokk kon kan mooy faj li nga xam ne nii mu ngi ko nekk di def. war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax ñu xam ne nag Sénégal dañoo am suñuy diine dañoo am suñu aada am suñuy cosaan am li nga xam ne nii ñun xamuñu ko woon ndax góor biy dem di def ay yëf yi nga xam ne ni doon na ay yëf yu ñaaw di ko def publiquement di wax site internet yi nga xam ne nii man golo bu jug rek taal sa caméra dem seeti ji kenn mu nekk wax tojaange nga wut ci buzz am vie lii du àdduna nañ leen xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Ahmed Cissé moom li mu nekkee moom moo ko tey ndax jàng na xam na lu diine wax xam na lu lislaam wax xam na àdduna bu baax a baax li muy def nii dara dugalu ko ci lu dul bëgg xaalis bëgg li nga xam ne nii mu ngi koy jaay mu jëm ci wàllu sëy mu jar. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko def na déclaration daal di xamle ne génn na territoire du Sénégal pour une première fois depuis bi ñu ko tegee woon contrôle judiciaire ci digganteem ak Adji Sarr ci page Facebook am mi ngi xam ne nag ne ba muy delluwaat Ziguinchor daal di nay def escale ca fa nga xam ni moom moo di ca Gambie. loolu nag li waral mu daal di koy def c'était pas pour daal di jéggi tere yi ñu tegoon ci kawam waaye tout simplement parce que ba nga xamee ne Omar Maham Diallo juge bu premier cabinet pare na lu jëm ci wàllum instruction am légalement moom Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum contrôle judiciaire am dafay daal di jeex ba tax na nag nee na instant bi li waral ñoom ñu bañ koo delloo ab passeport am du dëgg du yoon teguñu ko fenn amul benn justification boo xam ni mën nañ ko cee daal di joxe moom Ousmane Sonko ci yoon actuellement fu ko neex teg tànkam fu ko neex voyager fu ko neex dem ba keraak li nga xam ni moom moo di procès bii di daal di jeex Ousmane Sonko mu ne amul kenn koo xam ni mën na koo teree résister te ni mu koy defee mooy désobéissance ndax dafa am ñu jël seen loxo teg ci justice bi nanguwuñ koo bàyyi bañ leen di defloo naka sudul noonu Ousmane Sonko mu ne dem na ca Gambie kon def na sortie du territoire mu nekk nag loo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko yéenee ndax ñëpp xam nañ ne am na droit voyager fu ko neex ci àdduna bi li waral ñuy bañ ab génnam c'est parce que xam nañ doole gi mu am actuellement waaye nag li gars yi di wax moo di bañ nangu tôt ou tard ak lu mënti xew lépp dina daal di leer ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci diggante Ousmane Sonko ak le président Macky Sall ak képp koo xam ni yaa ngi ko doon daal di xeex bu leen fàtte abonné suñu chaîne ngir saa su ne ngeen di am ay xibaar ki jàngat yu wér te wóor la ñuy jeexalee saa su nekk président